asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi noo ngi ñëw ak yéen ci jàmm. ab jullit day ñaan jàmm. siiw na lool ci wolof ñu ne jaboot jàmm ca gën, kon jaboot day ñaan jàmm. mu mel ni ñépp koo gis rekk jaboot la. jàmm nag bariwaana ku ko am ba noppi yërëmut ñalaru yoonam ci ñoom, waaye di ñaanal jàmm ñi jàmm day tax nit ki mën a am jàmm. situation yoo mën a nekk ba doo yërëm ñi ci des ngir sa jàmm ja nga nekke, yàlla suñ boroom mën na xëy xëy wëlbati jàmm jooja ma mujj ci musiba ci yow. ci leeral lool rek dafa aman ci ni ko mag ñi léebe te muy lu leer naññi. benn dëkk boo xam ne dafa dend akuk dex gi nag am na jësit bi ci dëkk ak doom ji. dëkk bi nag at mu jot mu lakk, du jël benn yoon bañ ko sañcee ba tey at mu jot mu lakk. jësit ji ci dex gi di waxtaan ak njabootam ne leen man de dama yërëm waa dëkk bi, ñoom daal at mu jot rek seen dëkk bi lakk. kenn ca doom ya ne ko yow yaay daal xam naa yow daal jaaxal nga ma, yow luy sa yoon ci dëkk bee, nun du yàgg ba nu dëkk ca dëkk ba, ndax nun noon ci dex gi noon ci suñ jàmm. du yàgg ba dëkk ca dëkk ba, tey dex gi nu nekk du yàgg ba dex gi lakk, yow loolu leen yërëme. mu ne ko waaw, jaboot dafa war di ñaan jàmm, loolu laa ci jublu. xam naa ba jëmmi jamono sëriñ bu foor jaar fa rek, xam naa mën nay waaju am lu jaaba rek, ba mel ni sëñ Ablaye Diop Bichri nga xam ne dafa leen ne daal mën naa leen a ñaanal ba seen dëkk bi dootu lakk. ci biir loolu nag mu ne leen waaye nag il faut mbooloo mépp daje ca dëkk ba, ca penc ma waxtaan ak ñoom, wax leen li waral dëkk bi dootu lakk. ñu daje ca dëkk ba mu waxtaan ak ñoom ne leen li waral dëkk bi di lakk at mu jot loolu laan bëgg a leeral, ndax dangeen a yéenantewul jàmm. kii bu sañoon diw dee, kee bu sañoon diw ñàkk alalam, kee bu sañoon diw pat, kii bu sañoon étage diw bee màbbu. yooyu rek ngeen ëmb ci xol yi, moom la yàlla su borom def sawara at mu jot mu buusu ko ci dëkk bi. ña ca doon woon dara sax loru waale ca, ndax musiba du yem ci bopp boroom. kon nag da ngeen di joxante loxo, balowante àq ngir jëmmi yàlla, te li ngeen di wax mu ne ci seeni xol, yéenante jàmm. bu ko defee ma ñaanal leen ba dëkk bi dootu lakk. ñu daal koy def. mooy leen nag day am ay condition. li ma leen di ñaanal il faut ma am yuuru jësit ak yuur. ñu ne ko loolu day yomb na, ndax dëkk bi moom ay cubala lañu, te ñépp dañuy jat jësit di ko jàpp. bañ demee nag ñu jàpp ndey ji ak jeneen jësit ji nga xam ne moo doon wax yaay loo yërëme waa dëkk bi, nu noon ci suñ jàmm, du yàgg ba dëkk ca dëkk ba, tey du yàgg ba dëkk ba dex gi lakk. ñaar ñooña lañ jàpp bu ñëwee andi ko. xam naa sëñ Bichri mi leen di ñaanal ne leen waaw moom de xam naa jësit ju mag ji saat loogut, toll na ci mbir ba tey, te bopp bi ëpp na ci li ma soxla ci ay yuur nag. bopp jësit ju ndaw ji bopp doom ji lay tollool daal. léegi kon mën nañoo delloo ndey ji ca dex ga, te toj bopp doom ji jox ma yuur gi ma def ci li ma ciy def ko ci teenub dëkk bi, ngeen naan ko xol yi raxasu ba set wicci,
dootul xomaag ngeen daal di continuer nekk ci seen jàmm ja ngeen nekkoon ba ngeen door a sañ ci dëkk bi. ñu ne ko loolu moom yomb na yàlla lool. bañ defee noonu nag ndey ji ne may leen ma wax ak sama doom. ñu may ko, mu ne ko boo gisee ma doon wax naa jaboot day ñaan jàmm lii rekk la woon, ndax tey jiikat jàmm jama doon ñaan suñ borom